بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi tedd yi daan ànd ak ñun jotaay bi ñu ngi nuyu ñëpp di leen sant te di leen ñaanal ngir topp gi topp jotaay bi nga xam ne moom la ànd ak ndongale ñu ngi nuyu ñëpp tey li ngeen sàkk woon moo ñu waxtaan si rëy barkeelu si rëy ñu ngi dimbali ko yàlla nag tabaaraka wa taala di wax ni suñu borom tabaaraka wa taala dafa ne yaa ayyuhan naasu innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum yàlla nee na yéen nit ñi dañ leen a bind ngeen ay góor ak i jigéen def leen ngeen ay giir ak i xeet suñu borom wax ni ki gën a tedd si yéen mooy ki gën a ragal yàlla kon mbindeef warata rëy rëy si kaw moromam jaamam suñu borom wax ni innal lazina yastakbiruuna an ibaadati sayadxuluuna jahannama daaxiriin yàlla nee na ñi nga xam ne dañu rëy rëylu si sama jaam ñi jëmm yooyu danaa leen dugal sawar te danañ fa sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaala sarati min al kibri du dugg aljana ñun ko kan mu ni koo xam ni lu toll ni sara nekk na si xolam si rëy kooku du dugg aljana nettil na ni xukki anna Sufyaan xaalidi ba'di jabaariina mutakabiri wa xadd marabi mutabaxtiran fa lam yubali fa karra alayhi fa qaala ama araftani qaala araftuka awaluka nutfatan xadiratan wa axiruka jifatan mazira wa fi ma bayna zalika taxtamilu xasrat ma haasihi lbaxtaratu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa nettali ni dafa am benn suuf yi dafa doon jaamu yàlla benn buur muy kuy rëy rëy daal di koy romb bi mu ko rombee daal ni ko yow xanaa xamuma bi mu ko rombee buur bi mooy suufi bi faaliwu ko nekk si jàmm yàlla mu ne ko xanaa xamuma suufi bi ni ko xam naa ne kay mu ne ko mën a kan mu ne ko yow de sa njaal benn toq maniwu nga wu sabewu boo maniwu woo xam ne ku ko laal la raxasu yi mu ne ko sëg mu gi tamit yaa ngi nekk médd mu xeeñ mu xasaw waa fii maa bay na zaalika tax tamit loo xasara mu ne ko tamit si diggante boobu mooy fi nga nekk toq maniwu ak fi nga war a nekk médd foo man di toll rek da nga yenn ay dem àll muy sa biir bi sobe rek moo si nekk ma haasihil baxdarat mu ni ko ana lan mooy gi rëy rëylu nga xam ne kon bindee fi yàlla yi li nga xam ne bii moo leen gën a mën a gàllankoor seen diggante ak seen borom mooy rëy nag mela la woo xam ni suñu borom moo ko jago maalikal mulki rabbil arbaabi jallal jalaali wa azal kamaal rëy benn pàkk la boo xam ni dana dox si diggante jaam bi ak boromam iblis laxinatullaahu alayhi rëy moo ko alagoon te moo ko génne woon si fa mu nekkoon sa di liggéeyal suñu borom di jaamu yàlla jiitoon ay kuréeli malaayka yi am na ñuy jaawale nag iblis laxinatullaahu alayhi jiituwul woon malaayka yëpp déet malaayka yi ay façon lan ay xeet lan ñoo xam ni kenn ku ne ak mission ba la suñu borom sant comme ni ko waxee ni baytil mahmur bis bu yàlla sàkk juróom-ñaar fukki junni malaayka danañ ko wër te bu ñu ko waree dootuñu ko wër ba saa di taxaw te bis bu yàlla sàkk juróom-ñaar fukki junni malaayka danañ wër baytil mahmur te buñ duggoon si tamu malaayka yooyu di nga xam ne iblis nekkuli malaayka yëpp la jiite woon dafa am benn groupe bu mu jiite woon rek waaye ñu ngi yemale foofu aaya boobu suñu borom wax daan ni ñi rëy rëy sama jaam ñi danaa leen lakk danaa leen dugal sawara te daan fa sax loolu rek war naa tax ñu daw rëy te watandi ko yonent bi ni képp koo xam ni lu toll ni fépp sarra nekk na sab xol si rëy dana yàlla suñu borom dana la dugal sawara loolu war naa tax ñu gën a watandi ko rëy kon nag bisi toppaat muy ëllëg incha allah ñu ànd ko yéen mooy ŋàññi gi suñu borom ŋàññi fen moom leen ànd ak yéen muy gazabta ñuy dimbali ko yàlla barkeb Seydina Aliyu kan karamallahu wajhahu yàlla na suñu borom may dégg ak topp samihna wa ataxna barakati bismillahi rahmaani rahim بسم الله الرحمن الرحيم